sama gars yi na ngeen def j'espère que vous allez bien. Amoutine Doudou Fall maa ngi si jàmm Abdou Fall. sama gars yi c'était juste pour revenir ak décision bi nga xamante ne moo am te mooy am à chaque fois. Donc je suis une artiste très engagée ñëpp xam nañ ko ci wàllum social ci wàllum sensibilisation ci wàllum yëpp mais dafa am lenn loo xamante ne je l'ai remarqué li ma remarqué mooy en tant que minorité bi ñu nekk Sénégal je pense que néewal doole bi dafa xaw a bëri tuuti parce que je ne peux pas concevoir à chaque fois que suñu fête approché wu mooy suñu pèlerinage on nous parle des cas qui augmentent, on nous parle des mesures strictes, on nous parle des je ne sais quoi. Donc je vous prends un témoin. Comme li ñuy wax le hasard n'existe pas. Li moo doon hasard. Et je me demande ban politique la ñu nekk nii ak lan moo tax à chaque fois que bu ñuy wax Pâques, chaque fois bu ñuy wax pèlerinage Popenguine, à chaque fois bu fête bi nga xamante ne moom la ñu war a gën a fësal suñu diine gën a fësal suñu religion gën a fësal suñu amour, à chaque fois buy approché wu rek il faut que ñu indi ñu ay mesures barrières. Coronavirus lu am la, je n'en disconviens pas. Coronavirus feebar la day rey, je n'en disconviens pas. te ñëpp xam nañ ne corona feebar la boo xamante ne transmission bi dafa gaaw, contact direct, contact communautaire, wala ay contact yoo xamante ne sax yow mën nga toog sa kër sax kenn xamul fu ñu lay indi corona. Loolu dëgg la mais ñun nag amuñu lu dul suñu ngëm-ngëm, amuñu lu dul suñu foi, amuñu aussi lu dul kii croix bi ma yor moom rek lañu gëm. gis nga man murit yi ma dama leen fan, xam nga tax ma fan leen, dañuy naan su yóbboo bu leen corona di rey na leen reyee Touba. ñi boole seen ful ak seen fayda def seen mobilisation dem seen Touba def seen màggal, kenn ngaangul kenn waxul. catholique dañoo yaru dëgg la, on est bien éduqué dëgg la, dañoo discipliné dëgg la, waaye tamit nit bu la rusee jox la cër danga leen di jox cër. tëj nañ suñu église yi kenn waxul, au contraire sax abbay ak monseigneur yi ak évêque yi ñoo ñuy doom toog di ñu sensibiliser di ñu delloo suñu foi. dëgg la la religion elle est personnelle, la foi elle est personnelle. mosuma bëgg a wax ci ay affaire de religion Sénégal mais trop c'est trop. la foi elle est personnelle, la religion aussi, mais dañoo am li ñuy wooye communion te ñu dañoo soxla communion mooy di daje ci église yi, di daje ci bërëb yi nga xamante ne fa la ñu mën a ñaanee yàlla en communion, yàlla nangu suñuy ñaan. te ku nekk xol la yàlla dafay dëgg la, mais on a besoin d'être ensemble. mënoo leen ñu xeeñ suñu veillée pascale, xeeñ ñu suñu pèlerinage Popenguine, Noël ñëwati ñiy waxati du n'importe quoi. ani suñu njiit yi, où sont les leaders? ani jeunes engagés catholiques yi ah? foog naa ne nit sa gëm-gëm rek nga am. te corona ku deewul ren di nga dee déwén, ku deewul ci corona di nga dee ci leneen. nii lañ def Pâques jot ñii dem bay contrôler ndax war nañu ngalax ne bu ñu ngalaxee yóbbu ko ci kër yi bu ñu feebaree ñu ñoo indi loolu. ba da ngay gis ndeysaan waa Grand suñu kër musulman yi ñoo dem ñëw bu suñu kër nañu bëgg nañu dee may lañu ci ngalax gi ñu lekk. ñu ne patt waxuñu bool lu ñu neex ak lu ñu naka gi ne patt. pèlerinage foofu ngeen jot ñu toog demuñu. Noël yi ngi nii di waaju jub si waat amoo leen sax loo leen di rus, man je sais pas fa la décision yi du jóge mais il faut ngeen am loo leen di rus nag ba faa ngeen gëm mu bàyyi seen loxo.
man gëwuma kenn murit yi laa gëm dañoo am seen ful ak seen fayda man dem naa Touba moment corona bu muy jax dem Touba kenn solul masque foi dafa am solo feebar corona man je n'en disconviens pas lu am la mais foi dafa am solo te ñun suñu foi rek lañu am dama bëgg nag ngeen rus ñu mënuma nekk chrétienne nekk jeune nekk chanteuse kenn yónniwu ma nag man maa waxal sama bopp parce que trop c'est trop c'est anormal li nga xamante ne ñi ngi koy doxalee ci réew mi mesure bu ñu koy jël dañuy boole ñëpp ñu bokk même mesure même pied d'égalité mais comme ñun est-ce que xam ngeen na sax feet am na maa ngi seetaan fan yële kenn di wax di naan 30 xaw ma 24 décembre ak 31 décembre mooy fête yu gën a bon parce que si la ñuy di ëmbee di kii mais moom xalaatul woon ne sax 24 décembre c'est la naissance du Christ c'est quelque chose significatif si ñun bi muy wax te nee na porteur de voix la nee na nitu diine la muy ne 24 décembre ci la yu bon yi di xewee li ñuy wax avant de parler il faut réfléchir il faut tourner la langue 50 000 fois avant de parler on vous respecte respectez-nous man bañ na ko ba awma sax bëriwuma sax ay xaritu chrétien sama xarit yëpp ay musulman lañ dem naa Touba dem naa Tiwaawan di waajal Kaolack parce que dama gëm ne ñu ñëpp ci yàlla la ñuy dem mais nag am na lenn loo xamante ne bu amee même boo bokkul ci diine yooyu sax ni ngeen toog waxtaan si ne décembre yi aujourd'hui on est le 20 nañu muñ tuuti xool mesures yi ni muy demee muñ tuuti rek ba seen fête passé sax janvier sax ñu doog a jël mesure parce que man gis ba fi cas bu extraordinaire boo xamante ne jar na ñuy ñëwaat di revenir port de masque pas de rassemblement te communion yaa ngi ni dañ ko ajoon ñu wax ko def lu bëri ñu koy tere ruslee ñu son excellence avec tout le respect que je vous dois il faut revoir vos mesures barrières quel moment l'appliquer et comment l'appliquer et pourquoi aussi l'appliquer mais du ñu jóg rek jékki-jékki rek ne ayca nit bu la rusee danga koy rus on est les plus éduqués merci dañ ne ko ku yaru ñu ne yaru catholique la ku bëgg a jàng école bu baax ñu ne danga koy dugal privé catholique loolu dëgg la waaye tamit nit bu la rusee danga koy rus benn yàlla bi dong la ku aye ñaan sa yàlla ñun bu ñu ayee ngal la bàyyi ñu ñaan suñu yàlla parce que yenn ni man xoxotal laa koy tuddee xoxotal man laay tuddee yenn ni xoxotal nit ki